Yeah.
sellal nga nekk nag aarif billahi bokk ci gaañe lii mooy tasawuf Cheikh Ibrahima Baye moo ko wax wa man qalla min wahidin min haasihi fa huwa mudda'in haalikun laa najaata lahu ku dem ci leneen lu dul lii kooku xootekat ku xalaku la du mucc dem na bay ne laytanii lam a'rifu haa'ulaa'i wa laa arrafuuni in lam yudaarikumullah bi tawbati xellante woon bu ma xam ñooñu buñ ma xam buñ tuubu sax lii la Cheikh Ibrahima wax te ñun ay jullit lañ ay tiijaan lañ ay taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima lañ moom la ñu xoote kon lii la Baay wax beneen bi mooy ci ziyaara rek lay ñëwaat ak ci xidma lépp benn la ndax waxtu wu ne taalibe bi dafa war di ziyaara sëriñam taalib yi dafa war di xidma Mawlana Cheikh Ibrahima waxtu wu ne dañ ko war di fuuglu di ànd ak moom ndax daf ne isa saara xayru naasi sirtu waraahu wa in xalla yawman fa nasiru baid te moo waxoon ca leetar ba ne laa budda an taxduru maana fi kasirin min al awqaat li taaqusu anna aadaaba suluki kama aqaftum xaqaayiq al jahli wante ñàkk mukk ngeen di teew ci ñun lu bëri jël tegg yi ni sóobu yi nit dana xam dara wala dana bëgg dara sax ba pare ñaar yëpp mun na am waaye xamul tegg yi ya ko cay avancé loo tax mu perte nit dana bëgg yàlla lool nit dana xam yàlla lool amul tegg yi nii nag du sotti mukk kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax Baay bind na Seydi Ali leetar na nga waxal taalibe yi ne man lam ansa ma alayya in faalu ma alayya man fàttewuma li ma war su fekkee ne ñoom def nañ li leen war te loolu mooy islaahu dunyaahum wa aaxiratuhum mooy ma defar seen addina defar seen àllaaxira islaahan tamman yuzhiru li kulli naadirin danaa defar seen addina defar seen àllaaxira defar bu mat boo xam ne dana feeñ ci képp kuy gis ku am gis-gis moo tax mu wax ne salaahu ahibaayi yaruuhu li mubsiri baax ak suma taalibe yi loolu ku am basiira rek yàlla may na la Cheikh Ibrahim nag la mu wax dafa leer lépp lu mu wax waxewu ko ci bànneexu bakkan waxewu ko sax ci xaal wa maa qultu qawli shaatitan mutabajjihan wa maa massani sukrun yughayyibu aqliya ma di leen wax ne qadamu sidqi mooy dëggu mooy maye ci péeb yàlla kese nag len maye ndax dëggu dafay àndal mbëggeel dëggu dafay ànd ak xidma dëggu dafay ànd ak teggi yii nag bu dajee ñeent yii fokk rek jàmm bi jëriñ ñeent yii ma la wax bu dajee rek jàmm bi jëriñ teggiin taalibe fokk mu am bàyyi na fal adaba yaa sa saali fa innahu baabu li kulli saali salbul iraada mooy dindi nammeel taalibe bi fokk mu am ko malikhu nafsaka falaa tudabbir loolu fokk rek dégg nga muy nekk ci taalibe bi mën a nekk koo xam ne dana jëriñu ci pays sëriñam foog nga nangoo xidma an fi tarifan taaridan fi talabi rida baadil ashara foog nga am bëggeel mu kun muhibban waamiqan fa tuflih kon lii yëpp
ñeenti yi ma la wax yëpp om Cheikh Ibrahima lu soriwul boo teeyee boo demee bu ubbee lu la def da nga fa fekk yëpp kon nañ góorgóorlu ci xadara bi yàlla na yàlla fayal Cheikh Ibrahima ñi ngi gërëm waa Cité Gabon yëpp baxuñ kenn góor ak jigéen mag ak ndaw di leen ndokkeel baax ci kado bii nga xam ne jox nañ ñu ko muy suuratu Cheikh Ibrahim xam ne fa suuratu Ibrahima tabqa tadakkuran ila abali mawla al ali wa tafakkuran ñu leen di ñaanal yàlla yal na yàlla dëgëral mbooloo yal na ko yàlla barkeel yal na ko yàlla saxal ñu ngi ñaanal góor boobu nga xam ne lii yëpp ci sunnaam la muy Pa Barham yal na ko yàlla yërëm yal na yàlla yokku leeram yal na yàlla yokku darajaam ci àllaaxira dëkkale ko ak sëriñam turandooram Mawlana Cheikh Islam Hadj Ibrahima Niass